abonné leen ci seen chaîne Pro SN 221. Gis nga tubaab bi dañoo foog ni ñun ab mbalit lañu. Saa suñu jógee ne non valeur ñoom rek am valeur, ñun amuñu valeur de. La ñu xalaatoon bi ñu ñëw fii di ñu coloniser nañu ñëw pour civiliser ñu. Ba léegi ci loolu lañ nekk. Ñoom ñooy les droits, les nations des droits de l'homme. Ñoom ñoo am ay valeur. Tey il faut ñu imposer ñu góor jigéen. Soo demee seen dëkk ne am naa ñaari jabar, ñu ne la ci biti. Ñoom rek am valeur, ñun amuñu valeur ba kañ. Abonné leen ci seen chaîne Pro SN 221.